maximum 4 minutes dañ ko bëgg la ndax mu mën a jàllale ñëpp ndax day gis sa conférence lay def xale yi mujj jàng ñooy gën a néew jàng loolu moo tax ñu bëggoon rek coordination boobu xale bu ñu may rek 4 minutes maximum dafa kenn su ko defee sax morom bi jàng incha allah su ko defee kon xam naa waajal Mouhamed Diop bu nekk noonu di ñëw te nag si faru day wax jàpp naa ne kii bu ndaw moom moo war a xam rek te dañoo yokk cere loolu ñax dañoo baas ay baas boo xamante ni moom macha allah. sëñ Daara Omar Kane dinaa ko yokku yaa wàññi te wax dëgg yàlla daanaka yokku nañ la
waaw naa ko yokk jare dolli neex su ko defee dafa mel ni loolu moom ñun waa Taabal ci def di ngeen sëñ Cheikh wala sëñ Alhaji Malick xale bi heure bu wàccee si daara dafa bëgg ngeen ñëw fii yéen waajur yi ngeen def délégation bu rëy rëy ngeen ñëw jox ñu dara ndax xale bi li mu jàng ci alquran bu neex wax dëgg yàlla ñun bu ñu boole woon suñu am yëpp mënuñ koo fay waaye macha allahu taala su ko defee sëñ daara Omar Kane ni ko waxee rek mel na ni tey moom xel mën naa dal donte daaw moom kontaan nañ lool waaye ren moom depuis bu ñëwee gis base bi moom dama ne tey moom lu gàtt moom danañ jàppale sëñ Cheikh Diouf ak sëñ Alhaji Malick lu tolloo ñetti millions jàpp ñeent te yaakaar naa loolu dana am incha allah su ko defee kon na ñëpp waaj rek képp koo xam ne waaj la boobu nga dellu kër ga bu jege lu nga wax yónni la nga xam ne tey moom dañuy tàggal Alxuraan waaye des na battre la incha allah. mënu ñàkk kon sëñ Xaadim Thiam Mouhamed Diop maa ngi lay yaay di la ñaanal suñu borom def la raw islam barke Alxuraan su Mouhamed man ngaa dellu sa place incha allah Xaadim Thiam mën naa leen jël su ko defee kon shahada yi danañ ko joxe ci kanam tuuti incha allah danañ ko joxe ci kanam tuuti incha allah Xaadim Thiam moo toog kañ dëkk Dakar ñëw ci daara ji le 13 février 2019 fi la tàmbalee jàng alif ba ji daal mu bokk apparti ci loxoy Serigne Malick Niass ci fa loxo daara ji ñaari barab yoo xam ne service bi dina liggéey bi yaatoo dañ koo yaatal service Malick Niass moo fa nekk xale bi nag foofu la bokk na ko ci Malick Niass mu demal 5 mois 2022 mu def di ñetti at ak ñetti weer ak dundam xale bi nag fukki at ak benn macha allah xale bi mën na xam dund ci daara jàng macha allah. waaw xale bi boo xoolee ni mu toogee rek nga xam ne pression zéro macha allah te loolu alquran moo koy def ci xale bu jàng alquranul karim man mii su ma toogoon fee damay lox ba nit ñi xam ne am naa jafe-jafe mais xale bi gis ngeen dafa nekk en l'aise comme ni ko si daara waxee léegi daara ji dafa nekk ñaari daara yu nekk benn muy daara si Ahmadou Gaynde Fatma kan ne sa bopp di Serigne Cheikh Diouf ak daara yi Serigne Marouba kan ne sa bopp di Alhaji Malick ñoom nag ñu nekk bi ñu nekkee xale ba dañuy ànd di liggéey bu rafet bu ñu demee ba liggéey ba xam na Serigne Malick gën a yaatal liggéey bi féete fii suñu kanam daara ji nekk suñu ginnaaw ñu ànd liggéey ak Alxuraan karim ba liggéey bu rëy yi ngeen gis liggéey bu màgg bi liggéey bu tànn bi liggéey bu kawe bi ñoom ñaar ñu ànd liggéey ko kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di la jox rek nga demal xale bi incha allah ba mu wàcc. macha allah jërëjëf docteur Mbengue ni tey jox gis kon xale yi ci am mandalu incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. xale yi jaar ñetti at ak ñetti weer la def ci daara ji mokk alquran ak muusa xale yi ginnaaw yooyu jàngal ñu sootu bilaay ci aaya bi wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim inna allaha astafaa
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Masyaallah, jërëjëf Serigne Khadim Thiam. Yàlla alxuraan bi neex na daanaka yàlla def mag dafa doon lislam barke alxuraan karim. Su ko defee kon ñu woo Serigne Salihou Diouf. Serigne Salihou Diouf moom mooy ñëw incha allah. Serigne Khadim Thiam su ko defee yow itam ñu yeewi la nga dellu sa place incha allah taala si kanam tuuti danañ la woo joxal sa shahada say mbokk ñëw ñu teral la incha allah taala incha allah. Serigne Mouhamed Diop wax dëgg yàlla seen njàng mi am na solo lool rafet na te itam wax dëgg yàlla alxuraan xam nga léegi dafa gën a avancé ci xam-xam bi ak déjà aju ba tax na léegi jàng ko ci barab bu yomb xataa ñun service daal sax boo yowee micro wala nga nekk ci barab su ko defee kon si xar si sànni lu mën a ñamay tuuti si saa yi mën nga ñëw ay tuuti si sànni lu maa ngi ko delloo tuuti moom ba noppi incha allah. asalaamaaleykum kii seen organisation yéen dafa kawe ci xale yi mu tuddee wàcc leen fauteuil bi ci suuf fii dafa kawe de incha allah fauteuil bi day wàcc ak suuf su ko defee ànd ak ñun lépp ñu ngi ndokkee laa bu baax a baax mbokk yi nga xam ne teew nañ fi kenn ku ci nekk ci kanam tuuti incha allah amul temps te dañoo am nambre bu am solo boo xam ne bëgg nañ ñun ñëpp waxtaan incha allah
ko defee lu mu ciy def rek mu gaaw su ko defee ñu la ko woon incha allah bisimilah. Serigne Abdoul Karim Diop ak soxna Daara wala Daaru Guèye wala Guèye dëkk Touba moom itam moo ci daal di ñëw moom 2019 bi mu ñëw toog ci lay yokk ba bokkal ak baax doon jàngee ci daara yi ci loxo yi Serigne Mourou Thiam man moo ko amal 7 mois 2022 def ñaari at ak fukki weer mu ngi am fukki at ak ñaar macha allah kon Serigne bi mën ngaa leen wàccal waaw dem ci tool bi kon yow yaa ngi jàngal sóoru jigéen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر حسبك ما شاء الله صدق الله العظيم jërëjëf maam Thierno sëñ Fallou mel na ne si maam Thierno yi daanale la suñu kilifa bu mag ci dugub si baax maam Thierno yàlla na def maam dama am sa takkaatoo takbir macha allah sëñ Fallou mel na ni kilifa bu mag ci dugub si jërëjëf jërëjëf Serigne Omar jërëjëf Serigne Mame Thierno Diop ak ay waajuram ak ñëpp dañoo bokk ci kër gu nga xam ne ñoom lañ tuddee daara ji kon Serigne bi mbooloo mépp ñu ngi lay dalal di la ñaanal borom bi subhanahu wa taala bu gën laa yokk ak wér waaye yokk wér njaboot gépp ci mbaaxam Serigne bi di nuyu kilifa bu baax nga xam ne moom moo la yabal muy Serigne Abdourahmane waaye di nuyu njaboot gépp waaye wu ñu kenn di la wax ne gis naa ngi nii sa njaboot a ngi nii incha allah suba ngoon bu dégg bëccëg ci lii la ñu nekk rawatina Serigne Cheikh bi nga xam ne léppam yow la kon Serigne Omar lu am solo la. aussi sax moom léppam daal la ko si moom yàlla na ko yàlla taxaw nga taxaw ñëpp barke Alxuraan. amiin barke Alxuraan karim ñu may ko incha allah. ragal fii day xëy na wërsëg moom nag wax dëgg yàlla dafa dooloo ma daal tuddee doyloo bi nag amul passé nga am daal tuddee ko macha allah yàlla yàlla barkeel kon sëriñ bi ñu lay wàcce di sant say waajur ñu fay teraanga yàlla yàlla barkeel ñu woo sëriñ Saliou dugg sëriñ Saliou dugg kon mën naa ñëw incha allah taala. Serigne Saliou mën naa ñëw bala moo ñëw rek ñu fàttali tuuti di wax ne xale yi nga xam ne ñoom ñoo tari ba noppi kenn ku ci nekk danañ la dox shahada diplôme buy wane ne mokkal nga alquran nga xam ne mooy lu gën a fort ci daara mu soxla ci lool di ko liggéey ñaari at ñetti at ñeenti at juróomi at ndax diplôme bi mooy tekk ne xale nga wattu alquran karim kon kenn ku ci nekk incha allahu taala bu ñu demee ba ci kanam dañu woo say waajur woo kilifa bu la ko jox bu noppee nag ñu ñëw teral la teral ñu teral la teral kon su ne incha allahu taala na ko paara yëpp bàyyi xel kenn ku ci nekk délégation bi nga àndal na nga waaj bu baax a baax te yëg ne bu ñuy jox shahada bi incha allahu taala ñaar teraanga yu mënta ñàkk ba si ñëwaat si doon. sëñ Saliou moom suñu goro la ndax xam nga suñu goro la ndax
magam mooy soxna Seyni Daara. macha allah loolu da xam naa lu yóbbu la parce que Cheikh am na lu ñu léegi loolu nag sinon damay bàyyi nga jaar nga yow damay bàyyi nga jaar ndax yow moom xam man dama ko ñëw ndax li ma ko ñëwee mooy liggéey moom daal. moom dong ak yàlla donc su fekkee wax ci moom wax nañu ba fay te loolu lu jafe la ci daara ndax néewal na nga gis ku toll ci dëkk ñu propose na ci daara nga nangoo ànd ak waaye nag si daara yi ñoo ko yor si daara ñoo ko yor. man de gàtt nañ ma ñeenti yow naata nañ sax. waaye tey boo dugal doon nañu jox la rek. ndeysaan dëgg. aywa kon ñu bàyyi la continuer. xam nga bu mu fàtte xam nga li gars yi wax naan takk lii rek daal dañuy dafa takk ndax léeg-léeg bu sëñ bi génnee bu téléphone am fay la sax dara fexe ba xam ne bu leen di ñaan ngeen bàyyi commission d'organisation bi dimbali leen kenn ku nekk nga def dara ñu war a am ngeen dimbali ñu si loolu bañ a xëccoo soit bu nekk nga si gërëm wala gërëm ba nit ko leen si leen ko xëccoo incha allah. ne si juróom wala juróom benn nekk. alhamdulillahi rabbil alamin mamitu mam yaxsumuni mina darar min kulli shaytani wa jinni wa nasar bismillah barke borom Touba a'udzu billahi minash shaytanir rajim mamitu mam yaxsumuni mina darar min kulli shaytani wa jinni wa nasar mbokk julli bi mbokk taalibe yi mbokk kilifa diine yi ñu leen nuyu bu baax a baax di leen ziar waaye ziar rek boobu dañ ciy gisal nag Serigne Touba ko ziar bu baax Mbacke te di ko ñaan mu yàgg ci loolu te wér ci barkeb borom Touba barkeb Serigne Bassirou borom rek leen taal naka doon itam dañuy ziare Serigne am ni mu Serigne Modou Menda Fall di ko ziar bu baax Fall yaaram te di ko ñaanal mu yàgg ci loolu te wér ci barkeb borom Touba barkeb Mame Cheikh Ibrahima Fall gànjar yoon bi ñoo ngi ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay mais nag bu ngeen gisee fi ñu nekk di conférence bu am solo boo xam ne yaakaar naa jamono yi yëpp yéen ko doon gis publicité bi di jàll ci Lamp TV di daara boo xamante ne di daara joo xam ne daara sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma ak daara sëñ Rouba Ndiouk ñoom ñoo organisé conférence bu am solo bii fii ci Parcelles Unité 11 di xale yoo xamante ne dañoo mokkal alquran fas yéene koo tere ci seen i kanam waajur waaye gis ngeen mbooloo mi ni mu taxoo macha allah ci suba ba léegi ñu ngi ci biir li nga xam ne moo di programme bi waaye li ci gën a yéeme mooy daara ji internat la waaye internat la externat la am na ñoo xamante ne ñoo jóge ba bitim réew ndeysaan te bis bi rek tax leen jóg am ñoo xamante ne seen i doom bitim réew lañ leen jëlee indi leen fii ci daara ji ñu fi jàng alquran ba bokkal ko ba tey ñu seen i doom tari muy daara yi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma jàmbaari sëñ Touba ji nga xamante ne nii kooku yaakaar naa bu ñu nee daara yi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma rek pour wuy na borom ndax ko xam sëriñ bi xam ko ci alquran xam ko ci diine ak islam dara am génn alquran nga xam ne fépp sëñ Touba mos a jaar rek saa soo fa demee dañ fa fekk daara dañ fa fekk jumaa macha allah nga xam day wane ne rek lii dafa doon loo xamante ne tudd wuy borom la muy daara yi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma ak daara sëñ Modou Ndiouk ñoom ñoo organisé conférence bi macha allah gis ngeen ko nii programme bu am solo bi suba ba léegi xale yaa ngi tari nga xam ne yemuñu rek jàngum alquran waaye dañuy jàng li nga xamante ne moo di xam-xam majalis ak yeneen xeetu xam-xam yi am solo yi nga xamante ne boo demee ba mokkal alquran da nga koo war a jàng xam na xam-xam yu bëree bëri gis ngeen ko nii macha allah ñu ngi waajal li nga xamante ne nii moo di bernde yi ci suba ba léegi gis ngeen ko xale yaa ngi tari waaye ni la ñuy ànd ak yéen ba léegi rek ak Bamba TV la chaîne bi su seen leen wan lépp li nga xamante ne moo fi xew tey ngeen ciy ànd ak soxna Yacine Bamba al Mountakha kon xam naa damay ànd ak sama caméraman rek incha allah rabbi ñu wéyal programme bi ci Parcelles Assainies unité 11 gis ngeen ko nii soxna yaa ngi nii macha allah organisation bi macha allah kon daal nii rek lay demee fii ci Parcelles di conférence bu am solo xam naa nag